إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله تعالى عليه بآله وصحبه. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokki julli yëpp di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sakku ci yéen, di leen ziyaara rawatina ci weeru tedd wi ñu nekk muy dil xijja nga xam ne weeru barkeel la lool, bari ay ngëneel lool comme ni ci xadis yu bëree bari rotee di wax ay ngëneelam. ñi ñëw nag incha allahu taala bëgg a fàttalante ak yéen wala boog ji ma nafaraat ay bind yuñ jàngoon jëm ci fadailu hadihi al ayam. bokk na ci rek ngëneel li gën a màgg ci moom mooy yawmu arafa bi nga xam ne ci la nekk ak xaj gi nga xam ne ci la nekk ak mu nekk fukki fan yi nga xamante ni moom la ñu xam ne mooy fukki fan yi gën ci at mi. buñ ko waxee nag bëccëg liñ ci jublu ndax waxoon nañ ne fukki fan yi mujj ci weeru ramadan mooy fukki guddi yi gën ci at mi, waaye buñ koy wax daal borom xam ne ne bëccëg yi lañ ci jublu ala kulli xaal. waaye bokk na ci la ngëneelam yu tedd yooyu xadis boo xam ne ci albuxaari rahimahullahu jëlee na ko ci ibnu abbas radiallahu anhuma mi ngi wax ne anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. Buxaari nee na jëlewoon na ci Ibnu Abbas nee na muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi doon wax ne amul yenn fan yu gën jëf-jëf ju baax ci fukki fan yi yu gënal suñu boroom. amul yeneen fukki fan yu amul yeneen bis yoo xam ne si jëf ci jëf ju baax dana gënal suñu boroom yu du fukki yi. mu jublu woon ci nag fukki yi nga xam ne mooy ayyaamul ashr. saxaaba yi waxoon ko qaalu ya rasulallah wala aljihaadu fi sabilillah. waaw saxaaba yi ne ko ba ci jihaad sax fi sabilillah, qaalu wala aljihaadu fi sabilillah. mu leen waaw ba ci jihaad fi sabilillah rek. waaye mu defoon ci nag benn istisna mu wax ne illa rajulun xaraja bi nafsi wa maali summa lam yarji min dalika bi shay. mu ne ba mu des nag koo xam dafa génn nag wax dëgg yàlla ànd ak bakkanam ànd ak alalam te del si wut nag dara ak dara nag kooku daal moom wax dëgg yàlla moom mbiram dafa woyoful nag. buñ xoolee xeeti jëf yi nga xam ne koo jëf ci biir weeru tedd wi wala fukki fan yi mooy adaawul xajj wal umra wax dëgg yàlla wa huwa afdalu ma yu'mal wa yadullu ala fadli iddata ahadith minha. bokk na ci nag wax dëgg yàlla ngëneel yooyu nga xam ne am na ci mooy xaj ak umra lu bëree bëri yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci nag. am na xadis boo xam ne si siiw na lool mooy al umratu ila al umrati kafaratun lima baynahuma wal hajjul mabruur laysa lahu jazaa'un illa al janna. wax ne umra boo ko defee ba ci keroog umra ga jotaat yàlla dalay faxasal la nga fa def ci ay bàkkaar. moo amoon feneen fu mu wax ne ba tey ne xaj guñ nangu moo amul genn fay gudd àjjana. loolu lépp ci weeru tedd wi la ko suñu borom jagleel. bokk na ci tamit jëf ju baax juñ ci mën a def mooy woor. siyaamu haadihi al ayyaam aw ma tayassara minha. boo mënee woor fukki fan yi xayrun, boo ko mënul nag loo ca mën rek incha allahu taala nga def ko ci macha allah. wa bil axas yawma arafa wala shakka anna jinsa siyaami min afdali al a'maal wa huwa ma stafaahu llahu li nafsihi kama fi lxadis al qudsi. kenn werantewul na nag wax dëgg yàlla jëf yi nag bokk na ci jëf yi gën a tedd nag muy woor, parce que woor yàlla ci boppam da koo tànnal boppam ne wax ne wax dëgg yàlla sama mbirum bopp la. mooy xadisul xudsi bu siiw boobu ne as-sawmu lii wa ana ajzi bi. ndax ma ne dafa bàyyi woon ay bànneexam bàyyi lekkam bàyyi naanam ngir sama jëmm kese. waaw moo tax daal woor suñu borom da koo jagloo da koo jagoo woon. kon nag loolu danga ci xamee ne kon woor ci bis yi kon lu tedd la lool sax. ak beneen xadis boo xam jëlee nañ ko ci abi said alxudri radiallahu anhu mu waxoon ne qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma min abdin yasuumu yawma fi sabilillahi illa baacada allahu bi dalika alyawm wajhahu an innaari 70 xarifa muttafaqun alayh.
abi Saïd waxoon na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne amul benn jaam bu woor benn bis def ko fi sabilillah def ko te yàlla tax daal bi maana lu dul ne yàlla soril na ko ci bis boobee mu wooree jëmmam juróom-ñaar fukki nawet loolu nag buñ ko waxee mooy juróom-ñaar fukki dox at wala juróom-ñaar fukki at daal ala kulli xaal lu mën a xew daal mooy yàlla soril na ko sawara distance bu sori loolu bokk na ci li nga xam wax dëgg yàlla manis na koo jàpp ci ngëneelu weeru tedd wi ak beneen xadis boo xam ne ba tey muslim rahimahullahu da ko solo woon ci an ummi salama ak kudul moom sax wax dëgg yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon fàttali julli ñi ne ida raaytumul hilaala dil hijja wa arada ahadukum an yudaxi falyumsik an shahrihi wa azfarihi ummu salamata mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bu ngeen gisatee teru tew dil hijja mooy weeru dil hijja bu ci kenn daggati ay weewam wala kawaram mel na ne da caa sàkku da caa bëgg julli ñi am ci ay tuyaaba ala kulli xaal kon loolu tamit bokk na ji ne mën nañ koo fàttali suñu bopp di ko fàttali ñëpp wa fi riwayatin fala yaxudu min shaarihi wala min azfarihi am na benn riwaaya boo xam ne si noonu la ko indee parce que du càgg ne muslim rek moom moo solo xadis boobu am na ñeneen ñu ko solo bokk na ci beneen boo xam mën nañ ko cee takk mën ko cee jàpp bu baax muy takbiraat yi ak tahlili ak tasbihi waaw taamu nañ lool ñu ciy def ay takbir muy allahu akbar ak la ilaha illallah ak ay tasbih yu bëree bëri wax ma na ko ci def am na benn siira bu ci amoon mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar taamu nañ ko ci lool li qawlihi taala wa yaskuru isma allahi fi ayami maalumat wax nañ ne bis yi la ci borom xam-xam yi jublu loolu nag day mel ne maanaam dafa aju ci ngëneel yi nga xam ne dafa aju ci bis bi ci bis yi nga xam ne mooy weeru dil xijja bi wala fukki fan yu njëkk yi am nag benn tënk-tënk boo xam ne rek xanaa ñu jëmale ko ci li jëm ci wàllu gàtt bi ñu war a jëfandikoo parce que ñu bëree bëri loolu moom xam naa ne yittal na leen lool waaye rek ñuy bañ a fàtte fi suñu borom di waxee ci alquranu karim la yanaala allah luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa taqwallahi gi rek jëf jox la ndigal nga jëfe ko rek daanaka mooy sababu tabaski ndax ku nekk xamoon nañu suñu maam ibrahim alayhi salaam moo digaloon yàlla moo ko digaloon mu rendi doom jooju ismail fil manaam muy anni asbahuka fanzur maza tara waat koy wax doom ji ndeysaan doom ji daal di dégg ndigal lool trop yaa abati if'al ma tu'mar la ko wax satajiduni insha allah min as-sabirin wallahi ndeysaan gis nga kon nag day mel ne bu suñ borom waxee feneen ne soxla wuñ ndawal gi yeeg deret jigéen jiitu dara waaye taqwallahi rek lañ ci sàkku kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye du ñàkk rek ñu leeral tuuti ci charte yoo xam ne si dajana ci jëmmi tabaski mi waxuñ jëmmi tabaski waaye jëmmi tabaski mi li ñuy tabaskee ndax bu fekkee xar la moom juróom benn weer la borom xam-xam yu bari wax ne mënu koo yees dafa war a am juróom benn weer jëm kaw bu dee ci bëy at foog dana ko am incha allahu taala bu dee ci nag dana am ñaari at yu teg tuuti weccet wa fil ibili 5 sinin juróomi at gëléem mënu ko ñàkk am bu boole koog nag mucc ay ayib yoo xam si yonent bi sallallahu alayhi wasallam limoon na ci ñeent yoo xam moom al awraul bayin awruha al maridatu bayin maraduha wal arjaul bayin wal ajfa waaw mel ne xar mi dafa patt loolu wax dëgg yàlla borom xam-xam yi wax ne xadis boobu moom da cee dëgëral lool ne kon bu amee rek tabaski ma du mat wala mu feebar gu wér a wér xam na xar mu feebar wax dëgg yàlla ku ko gis da nga ko mën a xam ndax day néew doole lool ak ay tolluwaay yu mi toll wana arjaul bayin wala nga gis ko ndeysaan mu mel ne ku làgge wala kuy soox gu doy waar wala mu làpp ba daanaka wala fi naan rey mu dee rëyit mu dee daanaka su boobaa tamit duñ mat am na yeneen yu ci borom xam-xam yi dolli waan nag yoo xam ay ndolleen la mooy buñ xar nopp baag bu fekkee sulus ba demut ak yeneen ak bu fekkee béjjën ba dafa damm di nàcc gu jéggi dayoo yooyu yëpp da ngay xam ne rek ci ayib lay del siwaat mbokk yi loolu daal ay bind la yoo xam ne si wala ay tomb la yoo xam dañu fay ñëwoon di ko jima fàttalante ak suñu mbokki jullit ñëpp incha allahu taala waaye di ñaan suñu borom nangul ñun ñëpp ndax daal wax dëgg yàlla mënuñoo ñàkk wax ji la rabbana taqabbal minna innaka anta samiun alim ñun ñëpp lu ñuy def rek yàlla na ko yàlla nangu ndax yàlla daal mooy nangu jëf ji lu mu sell yi lépp moom dañuy ñaan rek yàlla nangul ñu ko ala kulli xaal parce que doomu aadama dafa mataji lool te it dafa néew doole lool waaw macha allah
di ñaan rek suñu borom defal ñu tawfiq defal ñu taysir bañ àgg ca bis boobee te jooxe sunna su tedd soosee te yàlla fulal ñu tuyaaba yi ci am te jéggal ñu rëcc rëcc yi ñu ci def parce que fukki fan yi suñu borom da ko fonk dañ ci def ci lu baax lépp day nekk lu kawe lool